You got to have the sunshine. As men. Lan? Yo, mané nga yek. Gumay dox yek. Yo, xolal lima dalon dawati jek ak lima daw dalon daw. Ren mom duma dal. Ay waxi dog mo. Ha ren do ma gatchel nak sama dom ji. Mané nga yek. Wala mané nga yek la. Wa, ci wala la encore ni la li. Wa may mama ñew. Wa may dafa dog. Wa may dafa dog. Mer, wa di. Mané nga soli, solal li rek. Wa yeeng nak. Wa leg sonna. Jégué ko. Jégel lan dama xam ni la gëbul ma jégué ko. Yo xamoo ki. Takay. Ah? Ki sa doomu di jaay Abdou Salam la. Sa jabar yoonu Yalla la. Mané, jégué ko rek ma ñu togal ni. Si mir. Yo xana ni yow lay waxal. Ah? Wa ma ma ñu. Abdou Salam. Mu nga rek Abdou Salam nga ne boy. Bismillah. Ah? Lek leen ko ci bismillahir rahmanir rahim. Ah, okay, wa lolou ki du problème. Bress ak jam. Du problème. Okay, super. Wa mer. Yo. Wala ki mané nga sëgg rek, sëgg. Wa so ban day. Wa yo, aslan la. Kay, téléphone ko so dara ko téba. Ko sa ko ta ko yo sëri jaara fébar fu nga tudd ci biir rek taw ju genn. Way, bu ko dal. Ki dafa fébar? Ni jappale ñu waccé ko yobbu ko masra wa biñu ko bu fa gis nga ma no tolni wa te ñun ñi ñoko indi ba fi ah non limuy wax ni mom mère dem na ko jox lu mu lek tan yu man mom man mom mu ko teet yow sandi jaay febar nga wara ñew assister ko nga nan jox len ko mu lek mo yu ki lu ko dal masra jogal ibra Ibra, Ibra jogal. Betul bom pergi. Ngan elak. Mau nyanyi apa sih ni? Seperti. Teko ni, murok. Bisa mana? Muiya. Asal mau ni ni? Jogal, jogal mau lah. Jogal. Pak juga. Ibra? Do ko jimo for Singapore si ak yow dina lek. Pour ñu ñu ci ay rap ñoko japp. Ay rap. Ay rap la japp. Mu nekk fu do ko. Man téma nam séri sëriñ ba. Mais xam nga def de de rap mer wa wa ay rap gis sëriñ bobu. Sëriñ Balde. Wa xam nga sëriñ Balde xam nga. Dama ko sëriñ lo. Madam. Hein? Dama ko wax sëriñ. Parce que quelqu'un a une concentration pulmonaire. Demande pour vous. Oui, je suis médecin. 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 Je suis bañanger dou len lek assigné concentration des bañanger et du parotisme palpitation dou len lek dé dama wor na par client dou len lek il est 11h moins 11 bay bu xam nga dou mos ni la kay et bit ko la bay gané do lek ay ni lek ni lepp kay baxna wa as wa as ni lek na mo lek na ibra ibra jogal dem na ci serigne balde ba ñew ah li kay dar jogal de dar ko ma ñew nga ñew na ani khadija dar ko ñu ngi ni kay dem na ci serigne balde li kay dar ko yaram bi mu tay tay ne na ma na ko diw yaram bi ko wa diw la ndé lek na sax ñu dina lek dé lek na as
lek na paré wa lek na lek na ma fétaram bi jaxal na ma éperu ah dama ko démé ah dama ko né ki lek na ba par jour ma sa tonton ça va mi ngi tane tane na wa mi ngi tane bu len néss na ni dondal da lay dondal ba dal yowal ma top bu ngone bu timis joté nak ma sour la tax joxna ma loy souro est ce que doko dolé ba dal sax yena bu mo ngi xawa sét nga mi ngi wacc ibra ba lek ko ba yop lek lek na kay mo xale bon xale bon ah sama yay lek lek na lepp ngena bolat ki lek ba fop kan mo lek li yeb mo moko lek ni lek na lepp mer ki dama ko tax ak man sonu nak dama tay sonu damay dey public diko xiti diko xot di ngay gemi ni fuñu lek as ku lek lek bi han ku lek lek bi ay man xana du ay banana yi nak ko fay re tax moy dok sama koor defal madam bebe wa xana bebe ay ay poar ay ay banana xana du tax mu yak sama koor nak bebe telephone hah? Yo, eh. Tuh, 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 tuh. Bisa tuh. Boleh ko poivre boleh pom banana moy nek ta transformation des zones forestières en semi arid et en désert yow eh kiru yow la duma ko ko bakay kan nga lek fruit ba kan ko ko lek baye ibra la ha bak yalla baye ibra mo lek fruit mo lek fruit waxal deug la man nga wax deug ha ko sa ba de dima tok ni sax man ah tok nopp la ko tuddi sax ay dox rek di dox fi ngeen jaar nagu tang bi essay heure bi dama ko fenn certe ba sama dal ba ko yaa ko sama day oy ay ay Alhamdulillah rek lay wax digena julli di sante yalla machallah ndax goor gi mo golel han jekeur ci baxna jullitena yiwna amna njariñ te amna sama yermante dedet franchement ma ngi sante dal tan lima yalla may jek ju mel non dina ñew legi yow respectal serigne bi lum la wax xam nga yow sa problème nak moy do respecter ay sarax ay sam ay yoy mum ya ba gëna xam respecter ko rek jekeur di ñew nga sey ma noppalu sonu na ci sa célibataire nga sañu dafa ma tuddu ay sarax te ko mo def ko wa dafa saraxi wa dal ni ni dafa waxale boisson boisson man mi ma kay jëndi bayima dugg ci boutique bi jëndala boisson nga joxe ko legi bayima dem bas ta
talibé mom ah bo ba légui ma ngi wax talibé mo fexé ba am ko é talibé ah ñal na nga nangu ay yalla ma bëgg sama ñaan dina nangu yow ay yalla jërëjëf Oh, taxawal. Wa me tamit ki me ni ma
Isa Tosi, ni mo def ni nek bu yotibi. As. Yalla sil yow. Essan yi mo, awma len lu may waxe yow, ndax dama la mère, dama la bayyi tamit. As mo mu bëggon, di nga dem takki jabaax. Bay jëw, mais c'est que bah voilà, merci sank ci téléphone nak lool la la wax. Xol xam na la, ban ki dama ko tek, ñu moko ci gal. Nab mo sax. Bëgg mo ko sax, xam na la sax li mo tass. Ko bëggul lu may wër sa biit ka? Non, mais xam na mu démé na, mais kën du yow. Dama ko tass. Lu buñ bolé xamal ma Isa ya sama Isa wara yow yaay sama lepp yaay sama lu rek du fukay yaang may naxati de ban nax yo xam man mom luma la méré méré buma fi ñëwé rek dama lay dal xamal lu tax loolu mais gisoo defo na mun tam ci biir han ci biir est ce que jër nako as non plus quoi soir que wa xawa dédéré yow ya mu gëna xam comme d'habitude ci as muy nda def yaangi ni rek de yow wa baxna ñu dem Non, boy. Non, nekete xolal lawone ba tay mi ngi fawone. Wa tamit. Yu graw gré. Ah, téel ma ni sax ma solalis ko mbax ni ko man. No. Fassé na ko dé. Fassé nga ko dëgg. Yaangi më. Ah. Wa kon na. Fassé. Ah wa. Di bla fassé na. Fassé na ko. Pas nga ko dëgg. Yaangi ma fassé na. Baax na. Boy. Isa na lay. Wow. Mia, wow. Yang ci buntu bi. Wa xaru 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 buntu bi la xaru xaru. Amul baadu ba de. No, tay la galé bi di tay. Yang ci buntu bi wa xaru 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 buntu bi la xaru xaru amul baadu ba de man plan be laal oudé miya du ma nek né non té rek ma dé rek non miya ba nga xamanté né comme immeuble bu la xefay ni rek do wala da ngay ba pena mus ma dé Pour le dam go. Jigen day jonge di beuri tour di tudd ay miya loli lolita mimi natasha yo nonu tour yo day dundal goor mais ay gram mais magal ah thank you ñu tangal ci toni bal baski bal baski dañu ko bayima ko def sama no pourtant xol demé wonu loli xol man boy bi dama ko takal fi indi mako fi takal mako boy bu man la xewati as wax ko tamit may defal xew bi na bu yé mer bi la mer bi la sa résolu ko jëm nga lo def ya ko tay ya doxal bëggante ak mom ko
andi ko sa keur legui lan nga bëggoon rek lan nga tanga andi ma fi man wayde na non bay doxat man ma wayde man ma fi ñew tek ci da fi ak li nga ma def yeb ci diggu dekk bi lu jone lu ban sa gaaw man damay dem bien sûr bu def lolu koy lolu lolu yu ma xol xam man jaba ji ni ki lu jabar de ay andalo yi ci simulation la rek ay simulation bu yeneng simuler ma tek yeneng simuler ma tek fa sama fa se ki ni esa ma ngi ci processus de divorce bi pourquoi c'est de divorce depuis quand c'est ni non depuis ça fait 3 jours 4 jours nga nek ko ci kergui assemblé mo mi ci kergui sax da genn sang mais bon xam na esa yi lolu du nek lay wura xam ni def ngay dug ci bir après ma tégal lepp mu dara ci xol ak xef mu nekati xef nga ni ah content la kan dem ci bir ah kan dem ci bir ci taaya bravo action nendo ati no way du li ay sore Lagi kon? Okay, on s'appelle. Hah? On s'appelle. Ah, d'accord. Ciao. Donc, on bisous ça. Ciao, bébé. Ciao. Qui est de mon agent? Qui est de mon agent? Qui m'a gouverné de mon agent? Qui est de mon agent? Mon modèle fiquen, mon modèle fiquen. Mon modèle fiquen. Oui, ça va bien. Il m'a violé. L'empoisonnement du corps humain. Arrêt des cœurs cardiaques. Oxygène non mis en onde. Corporation des reins oculaires. Oh. Mouvement des jambes destructif. Parallélisme du corps humain incliné. Voix dégagée. Hors du champ, transformation du corps en semi-aride. Was? As? Hmm? Wa yow sonena bu son ngay nelaw rek yow keur gi mën na sacc mën na fe dug ba sacc dem te do ci yek dara. Son yaram ba metti way ta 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 li metti sa yaram ah way son rek gor gui metti rek ak ja way jogal oru ndogu li mu jot ta yow ana mer bi fanana daño yegg mu fekk ñom amé ak ñom sané langue gi neex néna day fanane finalement betu won sax ay ya manako sama mo do betu mom fa bëgg ay langue trop langue la bëgg dama tek sama bagage dama son d'accord wa on bi dafa tang trop c'est cool mën tebit nak ndogu bi ndogu jotagul da A bébé ndogu leg mu jot de mën nga jog li ci dess bari wul waaw wa li len la hein montre bi nak montre ban li ci sama day montre ah way madame day man day montre dama demone town mo gis ko mu nice rek mo ne xama jëndal lako ben yoon dafa lako cadeau surprise lo dem lo ay way dem lo de montre bi dafa nice nice la da torop sa Ay bir ya ko mom xama rek xumbu na de yow ay ndax dama ni endo ni beug yu xumbu yi lok endo lay dund fu to ne gram baama zero ko rek baxna baama zero ko oh ni sonne sama xol ko sonne e ko sonne heure bi nak ñu gaay di sonne ni pour la la ñu sonne ni di sonne rek ah ça va ah as sama telephone la fatte Kau fata sa telepon sana sih? Kikal sama. Like ko sa jeker. Hmm. Kau man lakan. Incrimination do domicile forcé. Li li lo yo. Ah sama man lakan. Yo lakan. Ah jogal ngalam jox ma sama telepon ngi ma xam mo man lakan. Sana sih.
Faut passer sa téléphone s'il te plaît. Là que ça jeuker. Hi. Quoi? Tu dois oser ça. Yo, tu débarques chez une personne. Ah, quel est sa téléphone? Voilà moi ça j'ai pas moi figure ta ham. D'accord. Mais quel téléphone gagne? Jarin nga may xol? Ah. Lan la? Téléphone. Kagn da fi ñew ba fi faté téléphone? Sonna ci kagn nga fi faté sa téléphone? Sank la fi jogé. Même pas deux. Fi ci kër gi. Ci kër gi. Téléphone. Allez mom. Chambre à coucher bi nga jox ma sa téléphone. Téléphone ba ci chambre à coucher. Dama ci chambre à coucher. Téléphone. Amay la na dox yu may da nga nek ané sa ci dox sa jabar. Lan la ko deful? Ni to mo téléphone fa rek dama asfa. Wala sama téléphone mi ngi fi ma lay wo téléphone. Amma pour dila défendre ci quoi ce soir. Ana téléphone fi? Téléphone ngi ni? Ya ñak jom deug. Li tricage la li mu mënu nek. Téléphone ki mu yur sama bi nek. Sa promesse yoy nga may def la bëgg nga arrêté ko. Ben ful la. Wa. Ça va bien? Wa man dek yeen mom ban ni mom la soxna ci montre bi nga tey may borom yeey wa montre bi waaw dama yor sama yo nat ko as yo la kat as ku nek xam nga kuy sa setan ta yow may sa setan wa kay as xol ma han lo mo xol sank bu may gën ci biti neew ma yaay ci digënté divorcé ak yoy du ga am na fen ku lo wo di wo as lan as sama ko waxte waye man nga dem explication dafa doy ci biti da ngeen ñatt fay da yeen xalé jigeen ni top jëkuru jamburi rek di kelengat ci biti yewon bu baax duñ ko to mu leen benn fulu nek leen fi rek nango doon ay maîtresse goor ñi di leen fowé rek yow nak mom pré imbécile nga as as yow xalé jigeen yi nga xamne taxawalu rek lañuy dundé fuñu am 1000 francs baax na fuñu am 2000 baax xawma leen sax man ñoo di leen indi sama bir kër as ba sama bir ne nga indi ay jigeen genn nako mo même pas 5 minutes barki yalla bi sama lexi liñ di mu ne way di wessu li way vraiment fatona ni ci commentaire amna ku ne as ban public ken stestan deugale de man eppal rek dof rek xala instant yi sama dund bi xir xamul ni sax instant ko man instant ni may dund ni sax xom way de ba de instant sama jabar ni merna ndax la ay izawara ma ngi ci commentaire ñu nan a sangel bi sax yow tuñu mi ñu lipo lèvre da lipo ba tuñu deug la yow yaay sama lepp yaay sama lu rek du fute yaang may naxati de izawara ak kenen ki xam nga ñu mo sax mo mëne tuddu mom turba dimbaluma ni ya loli la loli ma bu bes la nak ma bu bes prefem nak yow bu prefem bu lay changer wo yu tangi way tay fal kamel naka wal gam ya ni cool lu mo nice lam jam wa jaf waw waw ko le waw ko le wa tojju waw waw ko li ah baye bëre mom rewon na ko mom rewon na ano omo ak nen amo na xori amo xorom dinañ ko jaaw wa xaar mo jëm ko wo wa ki dir pa teguma fenn dama nekké ni ay baña wor ni di baña wor ci fugal jëm am jabar ba leg ma am doom melni amna solution rek yalla mom bu ko ken dara yalla teyul buntu te planter no daf mu baye ben rido bu ndaw voilà wakay jay butik mi ngi ni sax ana yoro na ben ki jël fi daf fi ben ki rek daf assalamu alaykum seen bi sa wa nañ def ay am nga nen wa jox ma 3 nen way fofu wa aya bisama ne waaw kay merci amo ki big feutre amna wa jom ben big feutre waaw amuna ben ay option de recouvrement thermique des oculaires bisama ne par war ñaari ol la dé wal ben or agay war ñaari ol wal ben or war
graw nal wor wor ni ngi bindé ni walu non wor graw xama do ci wu sama nday wa xama do ci as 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 way papiska dem luma as way sama nday xatim na ko bi may wor as wor as xana bi nak mom bi yalla suñu borom ben xana nak yalla suñu borom dina jappale gën dama wor lu def ñett fal ci def xana mu na ko ko sen nak yalla suñu borom japp ci bay mo wor bay as tolu jep ben nak bi ko senako benen lan baangi ni ko sama nday jom jom wa kay nyaay jom as fulle ci bopam parce que jom ak fulle ñoy and fulle fulle wa kay as nek ci digg bi jom ak fulle wër ko wa kay wa kay yar sun borom japp sa rek giral jom ak fulle as ci digg bi jom fulle wor aw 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 wa gitna fa nak yoy goré goré ci la bok nak goré ap ngor ngor ak goré waw ngor goré goré lu goré ci nit ko bax nit ko wara goré as ñamu jangul ko laal boko momulé mako fa wa kay jay khatim na ni nak khatim nako jom fulle as wor gor ak goré akay akay jay selaw yon ngini sa faf selaw yon ngini est ouest nord sud est c'est la reconnaissance faciale des rues ouest c'est la direction des voies interverties corporelles nord ok nord c'est la nortière des réverbérations partielles ok sud bi moy l'intercontinental des voies dégagées en semi aride et en désert eh hey boy kay way kay way kay ya boy kay man fi mo ko wessu kay wa kay mo la kay mo la ha kay day boy xam na la bëgg xalat li ma lay jox ni dama la koy sarax ay deug ha parce que li c'est important li sama dund la bok yamay deug sama dund la bok foko jappal ko dama la koy sarax day su ko defé xolal mu la neex ngir tu la neex deug wala ngi ñaaram deug ha kay da okay fali nak ko do tu la neex togal ya ben ni ah an wa tu awon fa ni fa ni ke ibra dum bi ala sam dum ni yuma def day bindu sa eh kay to ki ko xol xamna jank ki ku ko xol xamna du jank wa hi ma len ma lo ma nepp ci jaar ko an wa tu awon fa ni fa sama ya mi may nuyu ay yow nam na ko de mola la dang fa gejdi gejna fa mom mais xam nga rek du jikko jamono ji la lol la xam nga rek febar bi han ah li de mom yalla nañu ko yalla gawate gil mom ci ken demutu ken dikatu mom kay mom ya ci jam may ci jam alhamdullilah ay luma neex di jam man de xamna mom la ilaha illallah bu fote da fay set ay jago bu yalla yalla mon song ba de ah kontan na ci yow de wala fi ya fi sey ba mu neex def say façon di jagar jagari bu ko may dara xamene duma ko may dara muy mom wala muy mom di as bu ko may bu len may dara lañ len ma luma neex ci jago lañ len ma luma neex ci jago ay luma ci jago yeey
Maman, no def. Ni dal. Ni na xey la duma ne kenn mu top ma nak waye kuma top nak bo joye rek wagne ko no de ma ngi fi santi yow ay yow ma sonno ko dum ngi ni dimiti rek mama pagne bani ni dumbu mu ngi ko laal nak ay yow jagar jagar keur jamburi loxoy nen am til ni bo la ga tiaray nak dumbu bo la ga tiaray pagne ngok la ilaha illallah kuy dor de xale ma ay sukku ko mo mon fuf kuy sax ba legui delo woko de Yamala man salé ma sukuru ko man nga def waaw yag na tire sukuru ko man nga def oui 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 la ilaha illallah ni mo na fi jago lo def ni sa yiba pour baye dar mo ngok lo way don dem laj rek mo est ce que dañul bokum ci bit sax mo ko duma wax ba sama gemine gi fo ma gi sama do duma neex nak mo fi am fi sama keur la buy neex di nakari sama keur la luma neex mo fi am wa sama mbokk mo fi dugg di fi daago num ko nexé wa kay ana nga ko la barké envoyé par ki wisé légui ni wisé barké envoyé su ko défé gay as ñom c'est que wala ha ba c'est que lu mo bissa après ba ba wisé ko jam li xat ni sen tara as mo ko nang exa mais nakum magnifique ay cool Dela mi ngi ni sa dom badjen famasa Dela sa dom badjen famasa mi deug ci wawon per Dela man xom ko de ko covid bi japon mo Dela ha ko covid bi Dela sa jabar yonu yalla ah wa jaw mi ndako ay cool Elisa de hein defati na de kan ngi ñu sank lex yeb moko fi am hein wante la fi jinnu yu bari jikom la jikom lo mo ngi da koy def lu mu mën nak da koy def jikom la yow eh yow la waxal xana deggoma wa ba ngi gisone de la xana do ko nuyu de la si da ko wa ngay ko da ko bëgg bindu de mais est ce soxna nañ jank ah bi soxna ñu jank de da bindu wul da man de la eh ibra dama bëgg sa wax joju waxu jank joju ngay wax na teggu ci suuf ki ru jank ki doomu bajjenam la ki moy daagu ci kër gi mu lay neex mu lay nakari way ko mëna def ko mëna def déggol lu ma wax yo lay waxal yaay choisir Eh, man yow da nga gis pénal 2 seconde nga sey dafa télé mo fot ko ya sa problème sax moy ni ma ko waxe sax dafa dafa ni man sax dama ko am nga né no ma ko waxe sax ma xawon nang to wat mais nga wax ko ni mu deugar ni yow yow tourer sax ngor amo sama tour ñu wo sa ngay defal ndéla da tout man duma fi nek nga may ping pong de nga luma la wax dang may wax lu leer nga xam li nga bëgg ak fi nga fété man yenn ni nekuma ci leer la la wax non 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 do ma tardel de leer la la wax nek fi soit c'est elle soit c'est moi elle mais va. Tu n'as qu'à faire ton choix qui elle qui elle eh ta cousine bé xawma sa nièce yo dina tékkal sa bop ak cette année cela ké mom man nok mako yow na am ko melni yow bari diko dila jënd ak keneen ki ko mo non tuddu sax Elisa mo dila la mo tuddu sax neex mo waxu bo fi sax tuddu ya ma wër ba sama kër dang may fonku xol foy tok ni noy lijeunte sama digënté ak yow melni yow man dina la jënd ak keneen waxi dof yow ko melni yow man ke xolu boko sax la soxlo yalla do bu won may solo hein no bëgg may solo demé may ay jingen ay crop top ak ñom balage ak ñom yoy o wak a droite ba a gauche derrière tout
Has? Ya, ye, desan. Ay, ay, ay. Pare na la photo, bu pare. Contano shuma. Hein? On est contano shuma. Sa yaram bi bi duñu ko nakati. Ah, mu ci xam. Top sa bëgg bëgg. Mais ben affaire la wax. Japp si nak. Moy lan? Ci ñuul yi mom, japp si nak. Moy lan ñuul? Moy petit petit ñuul bi ñay. Mané. Petit petit ñuul bi ñay. Moy ñew sa kër yaay dama. Ñuul yi ñu gëj. Moy ñew sa kër parents damay sollu correct, sol yéré bu and ak sama tay. Par la ngi nonou insaay mom saay dama koy daw sa suma ñew taw fi gisuma ma ñew teud ni taf sama beuti mais est ce que bañ nga ko bëggo bi han bëggo bi jaase bi kay bëgg na xam jaase bi kay bañ ñaw na rek dafa soxor agressif de han tuy mo lay daal man fat fat ma ki amna yenen tamit yaram bi du fi kessé la bi ne de amna fenen bari na nga bay fan port ta sama yaram bi mëndekaté xolal Elisa do da waxa way hein Elisa na xaw man ma ba Elisa bu yagg ay do du ban do awu sa marto ban do est ce que né ko len di waxtan xam nga né kuma fi bo moy tout parfois yene wédde may la ki wéem sax soxlo mako wéem ay wéem sax soxlo mako may doy ki ay ñom tay out ay ñom korop top ñom balage ba ki sax ouvert sax day am lan ouvert ah ouvert xamoul ouvert oubi ko rek sé yow yow oubi ko rek yow xamoul lo sax mais tay fi nga feul baxna dé wala gis na rose ko ni waaw waaw fi nga ko di japp na rose la sol wala orange ouais ma gis na dama dok ma li ni damay gaw nan dox li ni fat fat ma nan dox orange dox mu deug dé orange la kay yaay mëne couleur bi la fu tonné kontano man ki man bokko tan han bokko ma la bëgg biir waxi dof kana xëddo mais mom du ré du ré du ré du def dara ba do yi man yi momay dundal ba légui man après ñu and def ben consommation bu ndam rek vite fait wacce ki pression bi wise paré ñu dem han wacce xolal ñew tok cool nak amul séral dé han dal dégo li mala yay ha dego li mala wax ko ko deug rek ragal du jeug ray de ok deegal la eh yow lay xaar djuk waay ngi na kay ñu dem yow lay xaar ko ñu indi ni ya ci dess ñu dem wacce pression bi tay tension bi dafa beuri ci kër gi hein kawul ki indi ma rek mom mo ci dess nga dem graw dum fa indi ma rek ma dem ha Ah, monsieur Gomis. Oui. Vous allez bien? Monsieur Delgado. Ça fait un bon moment là. Oui, ça va, ça va. Vous allez bien? Oui, ça va toi, Ken? Ça va très bien. Vous allez bien? Et la chorale? Oui, bon, ces temps-ci avec la pandémie, oui, donc, c'est vrai. C'est pas évident. J'imagine. On est en pause, en fait. Voilà. Il est où votre collègue là, Frédéric Mendy? Ah, Frédéric, oui, oui. Bon, en fait, Fred, en ce moment, avec sa voix, donc oui, voilà, il est un peu souffrant en fait. J'imagine. Il est un peu souffrant, donc du coup, time you know. Et la famille? Ouais, ouais, ça va, on est là, on essaie de servir. Vous avez oublié votre masque, hein? Ouais. Avec ce qui se passe en ce moment là. Mais ça doit avoir. Hein? Waouh! En fait, oui. Il faut respecter les mesures, hein? C'est pour vous protéger, protéger la famille. Les mesures barrières. On ne sait pas qui peut ramener le virus. Oui. N'est-ce pas? Oui, mais bon.
la prochaine fois je vais le mettre. Mais y a pas de souci, y a pas de souci. Elle est... Oui, elle est oui, elle a, elle a elle la cuisine. Elle a la cuisine. Ah, dans la cuisine. Elle a la ah, d'accord. Donc on se reprend tout à l'heure. Oui, tout à l'heure. Pas, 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 pas. Ne voulez pas les ouais. Ah, oui. Allez-y, c'est parce que vous avez touché d'or. Ah, c'est vrai. Vous avez un peu les bactéries. Oui, c'est vrai. Ça va, tout à l'heure. Ok, tout à l'heure. J'arrive. Merci. J'arrive pour le petit déjeuner. Ah, ah, à tout à l'heure. Ok, là, tout à l'heure. Hey, you fool, yeah? Tu parles là, on va t'en aller. Ah, bon? Le si, parle vraiment nice, quoi. J'ai toujours eu ces lunettes, ça. Je les ai renouvelées. Qu'est-ce qu'il a? Il est de bonne humeur aujourd'hui, franchement. Oh, dada. Braille, tonton Braille. Mais qu'est-ce qu'il a? Peut-être qu'il a dépassé les bornes avec la voix. Monsieur Gomis.
bella la ragazza, ya parlo mari mari. Sale già? Ci comis? Mari mari, è sta birra so. Je ne comprends plus rien, parce que lui là. Oh, mais parle de Rosa Sainte Bagnère. Duko jël ndank, duko gour. Mo fa. Comme là c'est plus possible, on ne parle pas. Aïe Rubi, aïe Rubi. Wa wacha, wacha. Ak toyon ak mol. Wa wacha. Rubi, non, Rubi. Il a vu tout mon vin, là. Oh, ça. Un essai, s'il vous plaît. Chérie, il faut l'amener à la maison. C'est là, il tient plus. Oui, Jassil. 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 Il a bu toute ma bouteille. Jassil. Qu'est-ce qu'il fait? Jassil. Monsieur Comis. Oui, Jassil. Michel, chérie, amène-la à la maison. Tu l'appelles, tu l'appelles, tu l'appelles de Casa de la Papel. Casa de la Papel. La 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 la, la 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 la. Mais qu'est-ce qu'il raconte? Je te vole plus comment. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono svegliato ed ho trovato l'impasto. Ci metto un zoo. Ah, ma voce, io. Allo, assalamu alaikum. Kok Cheikh Diop? Diop, Diop. Wa man la kay Diop. Ani wa kër gi? Diop. Ba dérangé wu mala rek. Diop, Diop. Wa, dama la doon wax né as Alhamis dañ koy may jabar. Wallahi, wallahi dañ koy may jabar wallahi. Ndéla, xam nga ndéla? Doomu fama sa. Ndéla wa. Doom bajjanam bobu wa mom lañ koy may. Wa, comme yo wolere bayam nga won, xam nga rek fokk ñu wax la ko. Wa kay Diop, jeur jeuf way. Diop Diop jere jeuf jere jeuf Diop Diop jere jeuf Bon yé Ibra ngay do na def Ibra yaay to Ibra way tay la nga sañ sé dé jëlal man di jaay as da nga nan sañ sé dina yo sa bazay mom da rafet mom ma sha Allah wa naka mom han xam man nak sa jigen la han ginaaw ay nak jam nak yow tamen nak han yow xam nga man sa xarit la depuis soro xassam batay ak yow ay xarit lañu wax ci dool na nga nek di jaay as yow sa lem lem di ngay lem lemal ni yeb ñaxul na am lo bëgg denko wax rek wati bo gis daano ci gëna gaaw de dama lay wax rek wa dama bëggon nak ñu waxtaan nak kay xamni kay xam ci ko mu ko gën wa kay kay dama bëggon ñu may a soxna ñu mayat ko soxna kay wa ñu mayat ko soxna ko gis nga as may ni yaay makam deug la lu ne ci mom rek mu ci man ken wérante wako lu ne ci man suf ñak jom gërem ci mom deug la mom ken wérante wako kon nak ginaaw bayam nak man ma fi ne lolu dama ci sawar deug la mu ci sawar lool nak deug la ñu kalam ak mom nak waye de bu dé mom sey dafa bok ci jaamu yalla deug la ñu ko def mu gëna gawé rek farata la sax ay kon bismi legui nak man dama bëggon daat ñu may ko ndéla alhamis ñu tak sey bi han alhamis ku ngi may nga ne ndéla mi ci kër gi cham cham laissez passer ah man da bëgguma bobu lutax ndéla ah yu bëgg nga ndéla
lutax bëggu ko ah dedet jam jam kay la c'est passé ah ewa yow nak wax ak yow dafa jot waaw ginnaw yalla ak yonenté bi as may ndayam may bayam yaay deg man faaleu mala lijeentiw mala dumbu jaru ko deng nga ko bëggalon de limay daw ndela atanu yow sa bop nga ko bëggalon limay daw ndela atanu yow topal na nga na limay daw ndela atanu ko falal mu lay neex mu lay nakari as mi moy don jëkkeeru ndela deng nga limala wax sa xol di bon di ci xassa te lu ci man dara ko bëggul ko fonk as yow e wiri ta ñoo tok no degluma fi la la wax gis nga alhamis lañ lay may ndela mu lay nakari la la wax da ngay sey ak ndela alhamis la la wax dañ lay may ndela waxnaka suñu pap ibrahima waxnaka suñu pap cheikh diop de nga ak sa ndijay yep waxna len ko ñu ñew de nga ni mala wax waxo graf nak la yem waxo grand père grand père rek ci dess te eh lay yow waaw nak leg yow da nga bëgg daal yow da nga yakkar as dal ak poupée la wala ak jouer la boy fawé diko kala kala dal dil as dal xol kolo bu la neex rek nga do jox ko ne ko am dama ko sey fofu non da nga bëgg yara dama bëgg forcer ko xamanteni ndey sant santiru mako xolu mako eh kan moy golo ah de dama xam nek do la dama xam nek dela mom sama xena lay jox mom do kan moy golo dem trace lama ko basé mbé Pas yon nek pas yalla ay sama dama lay dor la ma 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 sa parfum bi mo dak sa parfum bi bebe a beetu wi mo ha eli dama la nam ba ci ala ba di nga def nak way o tebet nak bebe yow xam nga seytane mu ñu boone mu ñu bëgg boone nak seytane wa be naka mu wa yoko kado un petit kado Ini jok pesan dia lah, Major.
ndel ko ndena ma jo kan la ndem gogou melni courant ko beno en tout cas mom ngay andi chaque jour di dem ndogu ci be yow man koku complication des thermos non synchronisation koku mahmoum anani mahmoum synchronou mahmoum luma selé obi man la indi kadam te xol ak li ya tout ce qu'il te faut do ci japp ma ngi ni ra sa parfum bu la gëna bu nga gëna préférer mo nekk ni amna parfum en or be tamit man ke nabu mako man ke yow sama xolé nga xol ke ñaari ka communautaire lay doom mu ñu andé be oui ma ma ngi defo wa yo tamit ñaari ka communautaire bu mu andé ñaari ka lep non do quoi son dama la no bato ay door la yo sama mato bay doore ba la ngay def may dem jeli sama crepe yi ma ba duñu tourni sama wet sax ba ma ngi ñew dama jeli sama crepe yi ma bay kep ba crepe ah mo dañ ma kep sax mi pendam ba may xey pendam ba non pas crawl as as nga wor crawl as bu batay ngina as do wor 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 no wor bam continue ko rek là il est 5h et quelques crawl am mum rek même mom ni bëgg yagg dé man bam fekk ci won ni gay ben ne pas ci ça là ko ñu ñëw né Papé, na nga ak torom rek, man nga xati bi ndig. Non, mo sa crèpe mais sa ben copine mo coincé instant, mom Esa ay mom dafa bank. Yalla. Ima yo bu ko rek? Dedet. Tata wala ki? Bis. Bala lol jël Apple Store ak Play Store. Nga xamantene mom ngay dugg rek télécharger. Apple Store man awu iPhone de. Eh Play Store. Android la amna Android. Nga télécharger Wizard Money. Vite fait nga def sa transfert d'argent, facture ndox ak yépp. Te xam nga lan mo ci gëna neex? Amu frais. Mandarin bi ku ndatchu? Ye. Mandarin bi day am frais. Ye bi de amul frais bi bi moy baye yombalé non kon visa mo né dal gaay zéro ka communautaire zéro contact l'écran way eh da nga wor ay dama wor ki dama ron ki rek bëgg dama ko do bëgg rek fo Waaw baax na ci. Yaa ci ko? Maa ci ko. Alam lay set. Est-ce que nekul ci ki be bâtiment be? Waaw. Bâtiment bo le. Bâtiment xom. Bâtiment bo lo nek. La dernière fois, tu sais que c'est pas Yves. Tu te rappelles? Quand tu n'y es pas Yves la dernière fois. Hein? Moi? Ouais, Asmi, est-ce que tu as une idée de ce que tu as dit?
quoi, dindi sa masque. Wah! As ni lan la? As. No, you da nga fever quoi, li moy lan? Ibra jogal ñak dumbu lan la ban jarbat as lu ko dal ma ngay xaral comme na ko nay sa yaay ko dom pa mu yoru shop bi ha ko sa de ngi ñak sa eh boy Boy nakam Boy dom ba nga ki bu shop bi ah ma yak na non dabus boy eh boy kay après hot dina la may 200 dama la may 200 200 waw ya bu xale 200 la la may xolo so am muski ko deul a ñol Ay bu ba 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 ba
Dumba am cour bi ah dañ la dig nga la liberté provisoire